Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne wa min uquqi sadaqati ya sadiq an tara rafiqaka yadillu fi fikrihi aw xuluqihi aw zulmihi li gayrihi wa tatrukahu fi dalalihi xawfan min an taxsarahu bi muwajahatika lahu xikma bi neena bokk na ci ñàkka matal kóllëre xarit ñàkka def li la war ci sa xaritoo yow sama xarit bokk na ca nga gis sa xarit sa àndandoo muy réer ci ay xalaat yoo xam ne dafa jubut wala ay jikko yoo xam ne dafa ñaaw wala ak tooñ gu mu tooñ moroomam nga gis ko mu ne ci loolu ba nar caa réere waaye yow nga bàyyi ko muy continuer di gëna réer nee nga ndax danga ragal boo ko waxee dara di ko ñàkk danga ragal it jàkkaarloog moom di ko wax ak dëgg gis nga doomu aadama loo ko bëgg soo bëggee seenu ànd sax te yàgg ci tàmbali dee ko waxu dëgg su ko meree it bu demee ba xelam déet si mu xam ne li nga ko wax mooy yoon waaye itam loo ko bëgg ba yaakaar ne su fekkente ne safaan bi mu nekk génnee nga ko ci def lay bàyyi soo ko ci génnee wut bis bu ko xamee la lay gën a bàyyi waaye boo ko ci teeloon a génnee ci tàmbali ba bu la nee bàyyi naa la it du la mën a ba bu demee ba gis li nga ko génnee lu mu ko naroon a wàññi dana del si wër la te fu mu la mën a fekk dina la jëlaat loolu mooy firi li wolof di wax lu mu yàgg-yàgg dëggay mujj gis nga dëgg des ci teel a ànd ak nit digg ci ànd ak nit mujj ci ànd ak nit waaye bu fekkee danga ko feggal wala nga naa xaar ba xam rek xanaa dootu ko def bu ko defatee nag moom ma wax ko xanaa nangam dama defe nekk nangam dana ko ba bilaay diw daa naqari dara su ma ko nee lii mën naa am mu ba ma waa bu la baa du la tee dund du la tee lekk du la tee naan moo gën ngay ànd ak moom ci lu dul dëgg ànd ak nit ci lu dul dëgg saa boo ko defee rek mel na ne yow yaa def lu dul dëgg la waaw lépp lu ñuy tere ci lislaam su dee am nga àndandoo mu di ko def te waxoo ko dara noppi woo ca bàyyi woo ko xanaa àndandoo ca ak moom ne ceel yaa ak moom ma ko def yéeneyam képp kon loolu lañu xikma bi doon jàngal tey ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah